Desan finalo yalla digante pa Moussa Sapeur Barni ak ki nga xamantene mom moy lay bu ndianda desan digante lay ndianda pa Moussa Sapeur Barni Ziyare 100% Seyni Aïssa final ba day gaw bien fait vite fait Santa Gouma bien fait vite fait Pa Moussa mayu mama sante ñima wara sante Pa Moussa Santa Gouma, wa won nga ma may ma sante touti